محمد أنى لنا المرامى وسريتها من الشيطان الرجيم قد أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di baal ak di leen baal di ñaan buur subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te defal ñu tawfeex ci barkeb Serigne Touba di profité bu baax di nuyu xalifa général di Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom gën a guddal fanam gën a wéral ay cëram ba li mu naan ngir liggéeyal ko maam Seexul Xadiim maam ci lu koy njottam noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa diine bu nekk fi Sénégal yëpp siyaar ñëpp di ñaanal bu baax itam Sëriñ Abdou Alim Diène xalifa maam Ndiaye Issa Diène ñu doon gën ko dëgëral te gën ko yàggal ci kanam mbooloo mu mbooleem njabootu maam Cheikh Issa gi yëpp noonu lañu siyaare itam sunu kilifa sunu jawriñ Cheikh Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaayam bu baax a baax ba li mu naal te yéen a ko liggéeyal maam Seexul Xadiim mu am ci lu koy jotoon ànd ko moom taalibe yi yëpp kon mbokk yi xam naa ngir ñu bañ a guddal ginnaaw ba nu siyaare te nuyu itam sunu nuyoo ci mbooleem mbokk internet yëpp jaare la ko ci daara ji TV Mboro ñi ngeen a baaxoo jaare di déglu lenn ci liggéeyu daara ji wala ci waxtaan yi ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen jaajëfal xam naa waxtu yi moom bu ñu gisee rek dina am lu xel yi daj mu ñu ko baaxoo defe di digal loo xam ni ak liggéey boo xam ni bawoon na ci Cheikh Abdou Salam Diène ku nekk xam na ni ab liggéeyam ak yëngatoom lépp génnul daara yi islam ñu liggéeyal maamam ci ndaw ñi am roye ko ci Cheikh Saliou Mbacké waaw loolu nag waral na muy sampay daara yoo xam ne dañ fay tërbiya sampay daara yoo xam ne dañ fay jàngale Alxuraan ak di fa tërbiya di samp daara yoo xam ne dañ fay jàngale mu bokk ci daara yooyu fi ñu nekk di Mboro tur bi Sëñ Abdou Salam nga daara Mboro ay nekk ci ay dongo téeméeri toog mu mel ni dafa gàddu seen lépp loolu mu gàddu nag bokk na ci dugub waxtu yi bu mu tolloo bu ñu tuddee loolu dina am lu xel dem muy ngóob day mel ni daara ju mag ji nekk ngir gi ne bu dëkkam ba nga xam ne moom la cëroo woon ci waajuram ba si Issa Diène di ab dëkkam fa la ñuy bàyyee dund bi nga xam ni moom la ñuy indi ci daara ji suñ demee ba toll ci waxtu yi nag day fekk ña fa nekk toll ci ngóob boo ko defee dañ cay soxla ay loxo yu leen ci dimbali ñu koy soxla fu waxtu yi mosaan jot nag mbokk dong yi ne fii te dëgër ñoo daan dem ànd ko ñoom ba dugub yi jeex ñu dellu si waat ndax dundu at bi yëpp foofu lañ koy jëlee ñoom ña fa ne ak ñi nekk fii yëpp loolu sabab nag daaw bi ñu ci diisoo ak sëriñ bi mu joxoon ci digal ji mën ko yaatal boobu nag moom la ñuy dellu si waat rek ñu wax ni boobu moom la ñuy woote képp koo xam ni jaaroon nga ci daara ji ci daara Mboro wala nga jaar ci ronu Sëriñ Abdou Salam ak foofu mën a jaare wala nga def soppe rawatina ngay taalibe Sëriñ Abdou Salam Diène ak foo mën a nekk rek ñu ngi lay fàttali boobu di ko fàttali bu baax mbooleem waa Njenne la nga xam ne ñoo gën a jege njiital Sëriñ Cheikh Diène comme nan ko taxawee woon daaw ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax leen wax ni comme yegg si na ñu ngi leen koy soññ waaye di ci soññ waa Touba njiital Sëriñ Maam Cheikh Tani ak Sëriñ Cheikh Ndiaye njiital daayira bi ñu ngi leen di soññ seen taxawaay daaw ñu ngi leen koy soññiwaat ca na ngeen ko taxawoo woon noonu lañ ci soññi waa Ndande ak li ko wër yëpp soññi itam waa Dakar ak li ko wër yëpp bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn di wax ni bis bi mu bëgg a tàmbali liggéey bi mi ngi doon ñaar fukki fan ci weeru octobre yi dimanche bii ñu dëgg mooy bu dellu see kon ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp muy ñaar fukki fan ci weeru octobre ci leen bëgg a door liggéey bi di ko yëgal ñëpp di wax ni lan waxoon daaw rek la ñuy wax bëgg na noo dem ci liggéey ba jóge fa te daree sëriñ bi
dara du fa war sëriñ bi lépp taalibe ñoo ko def egg liggéey bi dafa war ci ay xéewal yëpp ñu def kon loolu dañu profité wax la nu waxoon daaw mooy képp koo xam ne yàlla may na la tawfeex nga teew nga mën a teew indaale say jumtukaay képp koo xam tamit yàlla suñu borom dogal na sa yitte xam na ba nga gàlloon baa nga sori génn lii biti réew mi nga lay wax nga dugal sa addiyee ngir barkeeloo ko ci liggéey bi comme ni ñu ko defee woon daaw yaakaar naa daa waxoon nañ leen ko liggéey nañ liggéey ba noppi taalibe yi ñoo ànd ñëw liggéey ko la fa war lépp ñoo ko def ba noppee xéwale ci def ñu jël ko yóbbal ko sëriñ bi moo waxaat ni nan ko delloowaat ci daara ji kon nam